asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool di kaat yéen ci xibaaru météo yi tey ji ci tàmbali ay bis bi li gën a fës ci xibaaru météo mooy ay taw ñu ngi koy xaar ci penku réew mi bët saalum réew mi digg réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg donc situation bu favorable la ñu am xëy na naam côté penku bi ak côté sow bi am nañu wóotale parce que côté Ndar bi ak Ndakaaru foofu am na fa tuuti ab taxaw seetlu parce que foofu taw yi daanaka bëriwu fa ñu xool nag tàngaay woo xam ne ànd nag moom parce que ñeent fukki degré ak lu tegal nañ ko xaar fële ca Podor ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant lu muy demee daanaka ay niir yu bëri la ñu am niir yi asamaan si daanaka lu bëri ay niir la ñu am niir yoo xam ne ñu ngi doxantu jógee ci penk bi jëm genre côté sowu réew mi ak ay niir yoo xam mën naa indi taw surtout côté Guinée Bissau Guinée Conakry mën a taal tuuti ci bët saalum réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nu muy demee ay taw ñu ngi koy xaar comme ni ma la ko waxee ay taw yoo xam mën na ànd ak dënnu par yenn saa yi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ba côté Kédougou foofu nañ fay xaar ay taw asamaan soo xam tam mën nañ fay xaar ay taw diggante Kaolack Kaffrine Tambacounda ba côté Bakel asamaan su niis par yenn saa yi ñu am ko diggante fële ca Diourbel Louga Ndar Ndakaaru foofu ay asamaan su niir sañu am ak tàngaay woo xam ne daanaka dina fës lool fu ñu mel ni Podor na am ñaar fukki degré juróom-ñaar ci guddi gi ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Ndakaaru tamit du sedd ci guddi gi parce que foofu tamit waa à part Podor moom moo ci tegu ñaar fukki degré ñett ñu am ko fii fële ca Kaolack ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Ziguinchor ak ay taw yoo xam ñu ngi ko fay xaar digg réew mi nag asamaan su niis dañuy am ñu xool nag suba lu ñuy saytu ci wàllu tàngaay bi d'abord tàngaay bi daanaka dina fës ca fële ca Podor parce que ñeent fukki degré benn la ñuy am Ndakaaru mooy xaw yem tuuti parce que na am fanweer degré ñaar moom ak Ndakaaru ak Mbuur ak fële ca Ndar ak côté Kédougou ak Tambacounda foofu maanaam taw yi moo xam tax mu xaw wàññeeku tuuti ay taw ñu ngi koy xaar ci penku réew mi ba saalum réew mi côté Casamance foofu tamit nañ fay xaar ay taw asamaan su niis nag nañ ko am diggante Kaffrine Diourbel ba côté Linguère ay niis saay moo xam mën naa ànd ak ay wis par yenn saay bu ñu demee ba ca kaw ko fede ca bët saalum bi bët gànnaar bi Podor na am ñeent fukki rek benn li ma leen ko waxee ak ay asamaan su niis ñu am Matam ak Bakel foofu tam mën nañ fa xaar ay taw Matam na am ñeent fukki degré juróom Bakel am fanweer degré ak juróom-ñett maanaam fanweer degré juróom ak fanweer degré juróom-ñett donc mbokk yi bu ñu ko tënkee dañ xool tuut def ab taxaw seetlu bu ñu demee ba ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet ñu xool taw bi nu mu demee taw bi ba la ko xoolee fi nga xam dafa indi verte bi foofu taw bi fa la gën a amee doole diggante Kédougou Saraya ba côté Salémata foofu pour le moment amagum nañu ñetti téeméeri millimètres ak lu tegal bu ñu demee ba ci tuuti côté Casamance bi Ziguinchor xaw naa desandi tuuti parce que foofu daanaka téeméeri millimètres ak juróom fukk la ñu am Cap Skirring moom moo xaw naa am téeméeri millimètres ak ñaar téeméeri millimètres bu ñu demee ba ci digg réew mi nag foofu ay téeméeri millimètres dañu am diggante Matam Bakel téeméeri millimètres ak juróom fukk ak côté Linguère Ranérou ba côté Koumpentoum ak fële ca Nioro foofu taw bi amagu fa doole noonu mais moo tane tuuti ci kaw maanaam diggante Louga ak Linguère parce que Louga sax mooy xaw a tane parce que am na téeméeri millimètres ak lu tegal mais bu ñu demee ba ca kaw diggante Podor Ndar ba côté Ndakaaru foofu daanaka taw bi bëreegu fa bu baax mais li nga xam nag yées na tuuti juróom fukki millimètres gox ko xaan gi la ñu am donc boo leen xoolee taw bi dafa commencé gën a am doole ci côté penku réew mi daal di yéeg tuuti mais diggante Podor Ndar ba côté Dakar foofu taw bi daanaka taw yu bëri amagu fa li ñu amagum ci ab taw daanaka matagul sax ñaar fukki millimètres donc foofu dañ ñi ngi xaarandi ba tey donc mbokk yi lii léegi ab taxaw seetlu bu ñu defoon ci maanaam ci taw bi nu mu demagum dañ doon fàtte dem suñu site yi pour ay information yoo xam ne nañ gën a yeese loolu la ñu leen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam